mbokki internetu MPROD TV yi gis ngeen li fi jot a xew ci semaine bi ginnaaw moom daal di bi mu génnee àdduna amaan na ñeneen ñu doon taxaw di wax naan Wally Seck mënta andi discours d'or bi sëriñ bi ne ma kaay ma am lu ma la ci wax dinañ dugg ci li nga xamante ni moom mooy li xew ci politique. ba tey Ousmane Sonko parrainage am moom ak ñoñam nanguwuñu leen a jox ay fichier mbokki politique gu Sénégal est-ce que kon nekkul ne jaayante doole moom moo xew sëriñ bi ne ma kaay ma wax la fi dëgg gi féetee. Ama Baldé ñu ne lu daal ci kawam ñu ne Ama Baldé ban gàllankoor moo tàbbi ci kawam ba toujours bu combat taxawee ñu naan avorté na wala avorté wul ndax Ama dana bëre wala du bëre mbokk yi am na lu xew actuellement ci Sénégal Serigne Cheikhouna ne ma at mu doy waar la ñu nekk. dama koy bàyyi nag mu nuyoog askan wi ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi Serigne bi ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki internetu MPROD TV. a'uuzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina seytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi yahduruun. mbokk yi ni seetaan. waaw. noo ngi leen di nuyu. ala dégg. waaw. loo bëgg mu leer dana leer tey. loo bëgg a xamit da nga ko xam ni tey jii tey xamin ko xamin wu leer woo xam ne kenn mësula ko wax nii ma la ko waxee. ndax réew mi yi fi xew te jaxasoo dafa bëri. waaye bu nu avancé ba ca kanam. da nga ci xam dara incha allah. tey li ma bëgg ñu leeral ko bokk na ci ñu ne ndaw ñi dañoo toll ci phase boo xamante ni ku jafanduwul da nga des ginnaaw mooy dañuy gis xale bu ndaw nekk ci buntu àddunaam jékki-jékki rek ñàkk bakkanam lan moo xew actuellement Sénégal. dégg émission bi mujj bii da am lu ma la waxoon jamono jii day jamono joo xam ne ku bëree wut. waaw. ñu bëree daanu ci sa kaw. balaa caag nag nga fexee bëri na ñëpp toog ci jamono jii ba ne yàcc na yasar bañ a jëm ci sa jëmm ci dara. loolu moom képp ku koy def xam na ne yaa gasal sa bopp bàmmeel bu la ci dugalee moom yoonu kenn niwu ci. dégg na nit ñi wutu ji kaaraange. maa ngi koy alerté de. waaw. fii jamono ji toll. tàng na tàngin woo xamante ne lenn ci mën a muccal doomu aadama muy kaaraange képp loolu leneen. dégg nit dara fekk liggéeyub jàmbur. waaw. nangu liggéey ba yóbbaale ko te du xam ne liggéeyub jàmbur la yóbbu liggéey ba yóbbu ko musuba. dégg nit dana dox ba ci am mbedd jógi liggéey boo xam ne du liggéeyam. ñàkk bopp ak ñàkk kaaraange te mu mën a jóg ci liggéey boobu liggéey ba sànk ko. waaye bu yàlla dogalee nag yow sa jëmm. nga aar sa jëmm ba kaaraange gi ne ci yow. dana la mën a permettre boo fekkoon ak korte gu tege sax dañ ko mën a teg sa tànk bi te xaddu damm. loolee kaaraange te nit ñi nan daw ci loolu wutu ci ko. kaaraange day wóor. di dox ci jamono ji saa kaaraange. lu ko gën a doon ëral ëmb. fii nag. waaw. man boo ñëwee xamal lan laa lay wax. waaw. xam nga Blindé. Blindé waaw mooy të. boo ko defee ci olof sax bal bu duñ ko dóor dugg. dëgg la. soo ñëwee man dama lay Blindé. saahiran. waaw. wa baatinan. Allahu akbar. paaka buñ la ko doon jam laa wax. bu doon téeméeri jam-jam la dara du ci dugg. la ilaha illallah. waxuma la nag ay xeeti liggéey yii nga xam ne nii liggéeyu ndaw ndawaan la. biir buy métti am na ñu muy dal léegi ñu wér léegi. waaw. am na ñu muy dal léegi ñu dee léegi. dëgg la même sot day rey digg naa. sojit noonu la demee am na ñu muy dal ñu wér léegi am na ñu muy dal ñu dee léegi. xam lu waral lool. waaw. am na ñoo xam ne ceebari njalaxaan yi du doon rey mukk. dëgg la. dana yëg ne métti na waaye léegi day seddaat. nit da ngaa war a bokk ci ñu dëgër gis nga nit. da ngaa war a dëgër bopp si maanaam da ngaa war a yor yaramu dëgër bopp. yaram mi saw yaram. da nga cee war a def loo xam ne far foos sa yaram da dëgër bopp caaxaan du ko tara du ko tëral caaxaan du la rey caaxaan du def naka sa du noonu. yaram des koy tooke. déet yaram dama ne la. da ngay bilee ndaw yaram ba mu dëgër bopp ba nga xam ne boo jéggoon liggéeyu jàmbur sax du def ci yow tooke. dégg. waaw. kurus gi ngay weer doo ñii. waaw. yàlla boole la ak moom nga ciy wax lu nekk. man boo ñëwee dama la jetal kurus gi. waaw. jet. dégg xam-xam
day lu nëbbu loo xam ne yàlla da koy xamal ay ñoñ yooyu bu leen di xeeb. damay faral di wax ne lu mën a fànq ak dee lu nekk du lu ndaw. nit ñi. waaw tayal lan seen jëmm tayal goo xam ne. yëg nañ seen bopp façon yëgin woo xamante si nii. billaahi wal kitaab bi mën nañoo dox ba ne kën nga te duñ xam ne dee nañ. ku ci yor ñetti mbubb bi jas yu bokkul. benn iPhone 15. waaw 500 000 ci sa poos. bu la nit ñoo mën cee kaay ma dimbalee nga sànni koy loxo ne ko faalewuma la. ci Sénégal. ku xas am loolu. waaw doo rombati sa moromum ndey ba jox ko respect. doo rombati sa moromum bàyyi ba jox ko respect doo rombati sam kenn ku la wekk ba nga jox ko respect man ngaa romb ba laalaake. taban li may yëmba mooy ku jàkk ku réew laa mës a gis. ku dégg ñu naan la dafa réew daa yor xaalis wala ñu naan xaw naa yor ci dara. te gis nga réew na day sànq doomu aadama. dégg. waaw. nan ñëw ci kër gi ma aar leen ku bëgg mucc ci at mi. at mi tàng na tey fii des na. dëgg la. tàng na tey fii des na. nanu ñëw ci kër gi ma aar leen ñu mën a mucc ci at mi mën a fekkee déwén lu yàlla sedd la ñu mën cee bokk. dafa am ko ma vocal ne ma lu tax góor ñi mën a war jigéen ñi man ko mais lu tax jigéen ñi ñoom it mën a war góor ñi solution bi mooy ñaari nit bu ñu bëggantee fexe ba kenn ku nekk bañ a bàyyi morom ja te loolu pour mu am faaw nopp ñu waxtaanee ko boole góor ak jigéen ñu bëggante. yaa ngi doog a tudd rek càppaacoli ji. dégg. waaw. nopp dama laa yàgg a wax ne day baat bi yomb ci làmmiñ tudd ko. te man gi jafe. dëgg la. ku mën a boole ñaari tubaab ñuy sëy ba ami doom xam nga ne nit ku ñuul mat a wax. te day yàgg ngaa dégg ñun la tubaab neexut a jàpp. dëgg la ki mënu tey wax loolu waaye ki man doo digg làmmiñam génn loolu. nopp gi ma yor 3 jours lay diire laa la wax. bis bu njëkk bi. ci laay boole seen ñaari rawxaan. bis bi ci topp ci laay boole seen i tabixa bis bi topp ci laay boole seen i biddiw ngeen mel ne mburu ak soow mel ne caagri cere laa wax akum soow. yëngal naan ba yëngal tuur. kenn dootu leen mën a tàqale ñaar ñooñu. déedéet. noob gii boo ko defee ba nopp xam nga luy sarax bi. waaw caagri. fii Cheikh naa li garaaw na de. diglul ma développé ko nga dégg. ndax ban naa ko développé ndax su ma ko développé it. yëf léegi sama mbir léegi dama koy développé ba noppi am lu ma la mas ci biir nit du xam li ma bëgg a wax lu mu doon. dëgg la bala ko sàcc see sàcc di ko def. dégg. waaw. nopp day lu baax ci ji jamono. dëgg la sama calendrier bii nga xam ne ci laay liggéeyee. la ma fas takk ci ay sëy yoo xam ne sama nopp gi tax ñu sëy kenn xam nu mu toll. tudd ma dem barki dee moo njaay ñaar ñu bañante la woon. te tudd ma maa ko tudd ci maa leen nobban sëy. waaw li ma dund noom nag mooy ci ay caaxaan ñoo xam ne dañuy maa may wéyu yu taxawaale képp lañ loolu moom mënoo wax ba ma noppi. waaye ñoo xamante si nii dañoo bëggante. ku góor ku nab jigéen. jigéen nga ne ko duma sa nawle bugguma laa xool. soo ñëwee ma fexe ba mu xool la far fos sa yër la te doo ko sañ a bañ. jigéen gu nab góor gi ne ko bëgguma laa xool te nga bëgg ko lool bëgg a say ak moom soo ñëwee man noobal la ko ba mu bëgg laa xool takk la far force. ndax góor ñi ak jigéen ñi dañoo war a sëy te li waral ñu war a mën a sëy mooy noob gii nga xam ne mooy diire ñetti fan ñu koy wax noobu 72 heures gi. xam nga 48 heures yaa ma ci rectifié woon ne ma 48 heures du 3 jours waaye nopp gi moom ñetti fan ci olof lay diire. lu ma la ci defal du xat du xam du ci damm. bu paree ba fas gi pare. ci garabu bip lañ koy yeewu. du mat maam muñ ko xasee ba yeewu foofu du mat 48 heures laa wax te résultat amu ci. si Cheikh naa coow du ci bëri xat du ci damm. dégg da maa mën a nopp. billaahi wal kitaabi. billaahi wallaahi wal kitaabi. boole góor ak jigéen. dégg dama ko man barke Xaadimal Mustafa Mbàkke dama mën a noob. ku ma noobal laa wax ma jàppale koo mën a doon. nga ñuul ak nga xees ak nga dëgër bopp ak koo mën a doon laa wax saw tur buy dugg ci sa mën nga yàqu. mais est-ce que jàpp tubaab yow mën a noob tubaab nag moo jafe. yomb nag ci àddina bi moom laa la njëkk a wax de. ma dégg ñu ne tubaab daa am sobe. ñi mënut fay wax loolu xam nga wolof Njaay dane boo mënut da nga naan mënoo. tubaab day tax sobe. waaw loolu teewut xam-xam seulement ñu garder ko pour loolu.
kon lu ñuul moo jàpp tubaab. boo mënut. waaw neel mënuma. daa yomb. fas ko xonq gi ma génn pour lan la. tubaab. lu xonq moom loo ko baaxoo gisatoo. tubaab xam-xam bu ñuul. lu ñuul waaw. képp. bu dee da ngaa ñëw doon nooraay niw. waaw damay dëgg ko ci nooraay niw jàpp la ba nga ne ba doo ma rëcc. ma boole leen yéen ñaar bu dee da ngaa ñëw doon solmaa niw nag moom ma boole leen ñaar ba doy rëccante. mais ni nga xamee ne kii nuuraa nuyu la wala zulmaa nuyu. seetay njëkk. alaaj dégg. waaw. nit ñi bu rayante woon ba xam couleur yëre bi nii mën a sol kenn ku ne nga xam sa couleur dootuñ ñàkk xaalis. alhamdulilah rabbil alamin. nit ñi bu ñu fexe woon ba xam seen sarax du ñàkk xaalis. alhamdulilah. nit ñi bu ñu xamoon ba bis bi ñuy sarax du ñàkk bis bi nga xam ne moom la seen sarax di génn du ñàkk xaalis. dégg. waaw seet mooy teslaayu ñaan. seet ci nga mën a xamee ni kii. waaw lan mooy mbiram kii lan mooy tabiam kii lan mooy biddiwam seet ci nga mën a génnee lépp. man boo ñëwee ñaari way dencante yi nga dangaa ñëw ne ma damaa nopp diw. bëgg koo takk dama naan la bala cee xata dammu. waaw. bala cee xalimaat dammu laa lay wax. jox ma turam turu yaayam yeeg soo yow sa tur ak sa tur yaay ñu xool ko ba noppi. su ma ko xoolee ba rawaani dëbb ba mu leer ma ne lii moom dam far force. su ma ci duggee ñetti fan. la nga ci bëgg nga am ko. man duma waxantu. lu ma mënut du génne ci sama làmmiñ mii lépp lu ma génne ci sama làmmiñ ma wax ko nit ñi ñu gisal ko seen bopp. soo ko defee gis njariñ la. billaahi wal kitaab bi. waaye nopp. waaw. kenn kii nax da mooy ki dem ci keneen ki dem ci feneen maanaam ki nga xam ne dama fee teggi dem keneen. kooku mën nañ koo ndax ci nopp. waaye ba ma dooneem sañ seexu nag tey jii di liggéey ci wàllum nopp. noobalu guma nit mu rëcc ma. xam nga lu tax bu noobalu guma mu rëcc du ma yàlla de. lu tax. bala maa commencé damay xool. da nga koy seet ba noppi. waaw lu ma war a am ndam xam naa lu ma warut a am ndam du ma la wax solo dama naan la si. xool nit ne ko mënuma laa ñaanal. déedéet te ci am ñoo xam da nga leen xool xam ne ñii seen rawaan temps bi jël. waaw. boo ci yàggee waa ji mën naa defe ne mënoo. du mu ñàkk mën a jàpp de. waaw. na nga xool ni gis nga rawaan boo xam ne pour nga jàpp ko dana def 40 jours. waaw. te temps boobu noonu waa ji mënu koo xaar. dëgg la. obligé nga ne ko demal mënuma laa ñaanal kii mënuma koo jàpp. te fekk mën nga ko waaye temps bi muy jër mooy diir ak li mu ci war a def. lii problème bi. waaye boo ñëwee billaahi wal kitaab bi laax ñaari way dencante yi ma boole leen ci ñetti fan. ñu mel ne cere ak soow laa wax naan yëngal naan. tuur. nga ne ma tukki yàlla li ma ci may gëw ma ne amul kuy téye xalima boppam ne ci kaw tànkam ne ci suuf nga man ma ci yóbbu nit mu tukki Europe da nga yor agence wala lu xew parce que suñu seexu naa bu ma tuddee tukki da nga mel ne ko ci ndamu ndax maîtriser goo ko maîtriser nga ne ma nit ki am visa wala nit ki am këyit ni mu ma yombee moo gën a yomb ci man nan ndox. damay ragal waa Amérique woo ma nag jamono jii. waaw ndax li ma dugal daa bëri. la ilaha illallah. waaw damay ragal na moom ñu woo ma ndax li ma dugal. bëri na bëri goo xam ne ni moom damay ragal ñu woo ma. foo leen jaaree Nicaragua wala. waaw yoon woowu kay da nga yor xaalis ne ma damaa bëgg a dem may la ñëwal léegi ma assuré la nga dem ba yegg. yow moom xuuba kan waaye xas nga ñëw dugg nga. da nga jàll yow. waaw da nga jàll de. li may def ci yoon wi laa koy def ba keroog mooy yegg doo gis lu la loo ragal doo gis lu la sonal. kañ laa génn kañ laa la waxoon loolu juróom demaat na ci diggante bi. alhamdulilah. taman li may def du ma fen lu ci ne yow mii yaa may laaj. yow laay waat ba nga ñëw may la lii ak lii ak lii ak lii. dëgg la wax nga ko. dégg su ma sabila yasrahu. wallaay ndeysaan. alxuraan waay. day aaya boo xamante ne aaya bu garaaw la. ci lay tukkalee jamono ji ci wàllum visa ak yooyu. allahu akbar. am na lim bu ma koy liggéey su ma ko liggéeyee ba noppi danaa wut 70 picc. 70 picc lay wut. waaw. su ma wutee 70 picc. picc mu ne danaa ci am baat bu ma ci wax tifli ko bàyyi picc yu ma naaw. 70 picc yooyu bu ma ko génnee. ba génne 70 picc yi. fekkee su ma sabilee sa doom bi liggéey naa ko ba noppi. 70 picc yi lay génn nag. picc mu ne ma am baat bu ma ko booleel ne ko tàllal. xëccaat mi ni picc wax baat bi ne ko demal ba 70 picc yëpp mit 70 picc yëpp mat. billaahi wal kitaab bi laax doo def ñetti fan ci dëkk bi. yow da ngaa déposé visa. da ngaa déposé kayit. ci réew mi. ci xaar ñu ji la woo. waxtu woo jiyoo ñu naan la on verra. rendez-vous bi ñëwagut. ñëwal
boo ñëwee dama naan la 3 jours laa la may. ma liggéey su ma sa biir yesaroo yi su ma ko liggéeyee ba noppi laa wax. génne la 70 picc yi. samp li may samp. ñetti fan ñu war a ñëw ma jël see kayit ginnaaw boo ko déposé ba noppi. soo ko déposé gul nag. dafa am beneen yoon mun koy jaare boo xam ne 70 picc yi la ñuy génne waaye yoon yi bokkul. dégg wàllum kayit dafa am yoon. xam nga su ma neexoon su ma sabil yesaroo yi ma fexe ba wax lim bi nga xam ne ci laa koy liggéey. waaye wuyu wee tax. xam-xam dafa am. yow boo mënut neel mënuma waaye bul ne keneen mënut. sama téléphone bi li ciy photo yi kayit maanaam li nga xam ne nit photo na ci ay kayit. ñi photo ci ay green card. ñi photo ci ay passeport ñi photo ci naka su dul noonu lu ne nit photo ko wan moo ko ne ma sëñ bi ne lii yaa tax ma am ko kenn xamul nu mu toll. kon wax li la yàlla may. wàññiwul dara. sëñ Abdoulaye daraan wax ne. sant waxtu wu demee ba wuuteeg ndam rek. sant ka des na. dégg. kayit moom boo ñëwee dama naan la kañ nga ko bëgg a am. ak kañ nga ko dugaloon kañ nga ko déposé. 3 jours laa la may ñu jox la si kayit koo mën a doon ak foo mën a ne. jaaro Fayruuz bi ñu ne sëñ Cheikhouna Ndiaye lim koy jox doomu aadama bëriwul ndax jaaro bi sëñ bi nekkul ne da nga ñëw rek bëgg ko mu jox la ko nit ki yan sart lay def ngir mën a am ci jaaro bi nga xamante ni ku ko takk alal ak wërsëg yomb ko. fa di gàmm gi léegi mu jeex de. waaw gàmm gi jàll na moom. ma ne léegi mu jeex weer wi. weeru gàmm. dama leen woon 99 per moo ci génnoon. Fayruuz. 90 fi xaaj bi dem na li ci des nag bëriwut. dëgg la. nit fay na borob 14 millions barki démb moo njaay te jaaro bee tax alaaj Medoune. Medoune. nit fay na borob 14 millions laa ne. Fayruuz gàmm gee tax mu fay ko. moo ma ko wax. moo ne ma fay naa saay bor te yaa ma jox jaari bi tax ma fay saay bor. te ci biir bi nga ko takkee dafa gàtt. barki démb moo njaay. bi nee ginnaaw suba la gàmm la ñëw ma jox ko fay na borom. weer wii. waaw. ngeen gi mbindeef gane àddina. waaw. yàlla may ma ci ab sirru ba liggéey ko ci moom ngeen. dafa xaj ci nit. dégg. waaw. solution am na ci ndaw ñi. luy solution bi. dégg jaaro bii ñuy wax jaaro Fayruuz bii ñu liggéey ci gàmm gi nii. il faut ma sëree ci jaaro bi wax nit ñi dëgg. wax li ne ci jaaro bi xam nga lu ci ne. waaw muy day maye xaalis. day maye xaalis. maanaam bu ma leen fenut wax leen dëgg wax leen réalité. sama aqul ay taxalaa. jaaro bi day maye xaalis. billaahi wal kitaabi laa ku ko am ci sa baaraam ñetti fan laa wax da nga téye loo mos a téye ci sa àddina. dégg jaaro bi boo ko takkee da nga ubbeeku. dégg jaaro bi boo ko takkee da nga am bayrax. mooy Fayruuz gàmm gi may liggéey. dégg jaaro bi boo ko takkee laa wax da nga nangoo ndijoor ak càmmoñ ba defe ne jinne lay jox. dégg jaaro bi boo ko takkee place boo dee da nga xëy jaay ba tëj sa place ngir sonn. dégg jaaro bi boo ko takkee la koñ boo nekk saw tur danañ ko joobe suba ak ngoon. dégg jaaro Fayruuz gàmm gi du ay fa du ay caaxaan laa wax. su ma waxee nit ñi dëgg wax li ci ne laa ne. jaaro bi day maye xaalis da lay ubbi. dëgg la. bu dee wax naa la fenuma la rek dama laa wax dëgg. billaahi wal kitaabi billaahi jaaro bi day maye xaalis. nit nag lu may wax ci àddina. naan la day maye xaalis ak day maye dara xool këram xoolal nit ki. jëriñ ña ko wala jëriñu ko. am na ñoo xam ne menn mbubb la ñuy génnee fii. lu suukar mat da yoruñu ko. bu ne laa mën nañ laa defal jaaro boo xam ne da nga mën na ubbeeku moom bu loo ko waxee xamal la waxuñ la dëgg. ndax yow li ngay defal muy maye xaalis. ci yow la war a njëkke ba noppi nga dog koo maye. waaye yàlla du ma may loolu. muy luy jariñe mu nekk ci man ba noppi ma di ko jariñoo man képp du ma ko def. dama gis centre commercial bi nekk Kaolack ca marché ba am ko fa ubbi place bu bees ma gis la nga am looy gas di ko def ci suuf place bi man la lii lan la nga ne ma dama ko doon sampal suñu Cheikhouna sampal boobu lan lay def ci nit ki liggéey commerçant bi. xam nga jaaro bi dafa am yetti façon. bu gàmm bi. waaw
dafa am samp bu muy àndal. ma ne samp boobu. waaw. moom mi ma ko defal. nee na damay ragal délégué yi jële ma fi. ndax gars yi ñi ngi waxtaan pour ni may jaayee. moom bu gën jaayul day jaay. waaw moom ni ñu koy rangee nee na délégué yi damay ragal ñu jële ko fi. ma ne ko xaddu damm li ma def foofu moom ku la lal yàqu. ci biir place nga koy suul. damay ges place bi xóot. fukki pusa ñeent. fukki bekki suukar ak ñeent. fukki doomi petit cola ak ñeent. fukki doomi guro ak ñeent. baatu lee saxli fan nahum ñëw. ak yemi àndal. waaw samp ba dugg. ma def la may def jël meew ma sotti def la may def ba àggal. nga ñëw wax saw tur yuuxu ko ca kaw. dégg xam-xam waaye. xam-xam du caaxaan. xam-xam man nii la koy defee. bilaay ko man nii la koy defee. yuuxu saw tur ca kaw. bàyyiwaat. ma tëj li may tëj jox la jaare bu ñaar takkal ànd ngaa samp ba yow. nee na ma damay ragal délégué yi jële ba fi. li waral loolu lenn la mooy nee na ni may jaayee dafa jaaduwut. li may wax yow mi nga xam ne yow gëstu nga boo ma xoolee xam nit war ngaa xam ne kii di wax ni waxiwut ak ñett. am na ñoo xam ne seen mbaxane yi ñu sol ak seen garam bu bii moo tax ñu xaw a nuru sëriñ ñi waaye ay wëyu lañ gën a nuru. bu nu summeekoo nii boo leen fekkee ñuy dox. ay sàcc nga leen teg. sëriñ si bëri nga nekk rek jël nañu yoonu suuf bi. dana bëri ñu dem de. waaye man boo ma fekkoon sax ma tëdd nii soonu. na nga xam ne sëriñ ñi tëdd. billaahi wal kitaab boo ma fekkoon ma tëdd nii toog alaaj dëgg da nga xam ne sëriñ a tëdd. boobu sëriñ yombul nag. leel ba suñu soxna li waraar leel. da nga xam ne sëriñ a tëdd alaaj mi tudd li waral loolu mooy du ndamu. borom leel baa ngi jaamu yàlla ba sa karaw ba sa karaw yéeg. nit ñi xam ne yow mi tur yàlla yéegal lii. sëriñ yombul de. waaye jaaro bi laa ne. barke xaadimal Mustafa ba mu leen waxee li ci ne wax leen dëgg jaaro bi day maye xaalis. wallaahi akbar. njañ ñi ko bëgg bëri na waaye ñi ko am bëriwul. yow la ko yàlla defal njañ ñi ci newoon nag. kalaama yi bëri. ku ne naan yaa ma defaral jaaro bu bon yaa ma defaral jaaro bu bon yaa ma defaral jaaro bu bon kalaama yi bëri ba lu ne mën ma cee fekkoon ci sama dina sama responsabilité laay jël. génn dëkk bi. ndax sama tur ñi ko xam bëriwut. borom jaaro bi rek. léegi nag mënut a doon ñaar. aw tur kenn mënu ko yor ñaar. ay 2 3 mënut a ne. benn bu légal la am ki liggéeyulut moom day able bu mënut a bat dañ ko yebal mu dem. yow yaa ko xabtal mu dem yow. ma xabtalu ba ko xabtalu ndànk. juróomi at laa ko signal. bu tuubee tuub gu sell na man koo ba définitivement nag mën na maa wàññi 5 ans te 5 ans mën naa koo yokk. loolu moom mooy li wér li waral loolu mooy nit du doon naa feq. doo yor turu jàmbur sekkerab jàmbur nga téye ko di def naka suru noonu ne waaja du mas a jul ci responsabilité lii la. jaaro bi dama cee fiir li waral loolu dama cee fiir mooy. dama cee wut bi wut ko jotee dama ko wut. sonn ca lool doog koo am. kon dama ko wut ba nii nag gone yi ñëw di mel la ba jiyee ci noonu ku nekk la nga mën bàyyee naa la ko. dugg naa ci seen gàdda. déedéet. loolu ne ngay dégg. borom matt geeg. borom sunguf seeg. borom perkaal beeg lu ne dégg ko. ku ne la nga yor bàyyee naa la ko. waaye man li ba moom nga xam ne mën naa cee def li mu bëgg a def léegi. nga ñàkk ba kenn du la kenn ku la gis yéen a def sarax. nga dugg ci sama kër gi ma takkal la sama jaaro gàmb bii. nga génne di nangoo ndijoor ak càmmoñ. loolu moom yàllaa ma ko may. man ma ko nangul. soo ñëwee bëgg ko ñeel sëñ bi damaa bëgg bu ko defee ñu teg la ci yoon. dëgg la. waaye marché HLM ak marché Sandaga. soo ñëwee ne ma ñama fa samp ñan la ma ne ko demal la xool ne fa gën a siiw. dëgg la. ndax samp bi moom dafa la jur wax. moom amul ginnaaw suba amul dara samp bi day pare ñu taxaw def ñaani ma war na ginnaaw nit ñi commencé ñëw. lii képp la dara am. mbokk yi ay ci numéro téléphone baa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek da nga ko jot mooy numéro yooyu ci baaru écran bi sëñ bi tey dañu waxtaanee li nga xamante ni bokk na ci li yàqal ñu bëree bëri ñu ne cet nga ne ma cet man. sunguf rek laa la ci jox nga laal ko mu dañ sunguf si te lu ndaw a ndaw laa la ci jox cet sénégalais yi ñeme nañ ko te pourtant cet a gën a bon.
dégg cat bu rëyut semmal dégg cat day topp nit ba ci biir bàmmeelam cat dana jàpp nit ba nit ka dee cat ne ko duma dem de ca topp ko ñi di ko sang ca topp ko ban duul ko ci biir bàmmeel cat taddaaleeg moom ba nit ñi fàtte ko takku ñaanal am na ñoo xam ne nii mbaa xam nga ne ban faa toog tey lañ leen yóbbante ci ñaan da nga koy baj ñi mooy waral boo war a dégg ñu naan yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam boo déggee loolu rek mooy yow bu la cat jiitu ci sa bàmmeel moom sow tur nit ñi dañ koy fàtte di la ñaanal te nit ki moom bu dee leen rek da soxla muy ñaan maa ngi ñaanal ñi yàlla yóbbu jamono jii ki ci gën a siiw di soxna su bëggaan gee dani ji yàlla na ko yàlla yërëm te yeexanu yàlla na yàlla yokk ay leeram yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na ko yàlla yóbbu ci àjjanay firdawsiya ak ko fa fekk nit boo xasee ba dee ñaan rek ko mën a jëriñ leen mënutu koo jëriñ waaye daal cet dama ne judul dakk seex judul dakk am na borom làmmiñ yu yoo xam ne lu dugg yaramu lu la tudd mu du yëg ci saw yaram soo ñëwee nag damay jet sunguf si booy wayal saw nooy def dangay jël ruux gi noonu laay def sunguf si ba sunguf si far man leen am sangul nga jóg cat bala leer na Sonko ak Ama Baldé ñëw léegi ma jox la ko laa wax def nii li may def nga jóg cat bala loolu day gën a gaaw moom loolu moom mooy li wér seetit dégg waaw ki la mën a wax ba man laa wax li nga yor cëb xaalis waaw wax la li ci sa ginnaaw loo ma sa weesu wax la li ci sa kanam loolu du lu ndaw boo ñëwee loo bëgg xam danaa la ko xamal far force te seet day loo xamante si ni nit ñi dañ ko war di def lu waxtu ku nekk di mën a xam seen sarax xam seen tabihan xam seen biddiw yaa ngi dégg xam bis bi ñuy génn xam bis bi ñuy saraxe heure bi ñuy sarax nit da ko war a xam ci doomu aadama boo ñëwee ki sëñ Seexuna borom jaar bi nag dana la ko wax waxin woo xam ne nit musula ko wax. Sonko ak Ama Baldé ñu ne jamono ji tey boo xoolee toujours rek coow bëri na ci seen kaw Ama ci wàllu combat bi dégg nga liñ ciy wax mu fekkee kii di Ousmane Sonko ginnaaw bañ ko làq jant bi pour sax ñu accepter li nga xamante ni moom mooy parrainage am ci élection yi gàllankoor am na ci des fois nit mi toll foo xamante ni day nekk ci virage. alaaj dëgg Sonko du ma def émission ba ci digg ba di ko laal déedéet kooku émission laa koy jox ndax yii xew dama la cee war a leeralal yoo xam ne nii nit du la ko wax bu dee li ci ginnaaw di làmb nag waxoon naa la ko fii ne la duma ci tontu ñoo xamante si nii dañ leen a tëggal làmb fayal xaalis bu bari ñu dem ba ci digg làmb ja ñoo war a dóorante ndax moo leen fi indi ñoo war a gaañante ndax moo leen fi indi ku man sama morom dumba ndax moo leen fi indi ñuy nii naka def yëf yooyu man dama cee tayal dama cee tayal ñaanuma ci waxuma ci xama ci lu may wax lii ñu dëgmal di réew mii wax leen fii fii jëm kii dond kii toog ak nii fii ci mujjee Macky ndax nguuram jeex na Macky nan ko koree ba ca kanam naa la ci wax lu xaddu damm waaye nanu bàyyi xel Sonko mii nuru na lu fay lool nuru na luñ fàtte lool te fayut kenn fàttewu ko dafa am lu xew rek li xew léegi mu jeex wasalaam. sëñ bi jigéen gi bëgg jëkkër rafet na taaru na mel na mu war a mel mais kenn takku ko fan nga mën a jaar bañ takku ko am na sax ñenn ñu naan rab dana tere sëy dit gelu rab day maam faru rab day téye sëy jigéen am nañ ñoo xam ne nii 50 ans am nañ ko mosu ñoom jëkkër dëgg la am na ku leen nopp fukki fan ñu dem jongo mën nañ mel ni ñu war a mel xam nga lu waral lool dañoo am nekkaale bu ne ci ñoom ñoo xam ñu yàq seen diggante yow boo ñëwee damay jël am na genn fas goo xam ne weex la ak ñuul ak noir lañuy boole jël càngaay gi joxoon na la takkal loolu moom day dem ànd ak yow maanaam day taxali kook yow
ku ñëwati moom dana def différence koo mën a doon. leer na nañu. dem ba am 50 ans mosoo digg alxayri. lu ko gën a métti gën koo ñaaw amul. dëgg la soo ñëwee nag borom jaayam dala ciy dimbali ñu takk la far force. leer na de. bu dee jigéen joo xam ne dañ koy diggi takk waxtu wu ne mu yàqu. bu ñëwee ma dindi ko. dëgg la. bu ñëwee ma dindi ko fi mu toog laa wax. bu dee ko ñu diggi takk la waxtu wu ne mu yàqu bu ñëwee ma dindi ko. ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV. sant ñëpp gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. lii ma fi wax. waaw li ma ci gën a yitteel alaaji Medoune. waaw alaaji jégg li ma fi gën a yitteel. waaw. yaari yii la li ma wax lépp. mooy yan. bu ma sañoon nit ñi taxawlu ci. dégg jaaro bi day may xaalis. bëgg naa nit ñi wut ko seen ñàkk gi dañ. alaaji Medoune noob gi dafa wér. bëgg naa jigéen ñi def ci ay yitte ngir ñu sëyi. góor ñi def ci ay yitte ngir ñu am jabar ndax dafa wér. wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi dégg ngeen tey li mu waxtaanee tey mu nekk waxtaan wu am solo nekkoon waxtaan wu am njariñ ñu doon ko séq doon ko waxtaanee bokk na ci li xew ci dëkk bi actuellement fii ci réewum Sénégal ay ci mbokki numéro yaa ngi noonu affiché képp ku ci woote rek di nga jot Serigne bi yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci daraja yi